di nuyu tey ziare mboolem ummal islam bi yëpp di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne weeru fàttaliku la ci la ñuy fàttaliku koo xam ne sunu borom subhanahu wa taala hibba la ko def mooy may la wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin te yonent bi dëggal na ko ni dañ maa yónni innama ana rahmatun muhdatun man yërmande junu maye laa salawaatullahi wa salaamu alayhi li yàlla bind doomu aadama ci gën a kawe daraja waaye buñ boolee daraja yëpp nag yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy ki gën a kawe daraja ci mbooleem mbindeefi yàlla yi te loolu ñëpp nangu nan ko nam leen gën a kawe itam nit mënu koo natt ni fukki yoon la leen raw wala ñeent fukki yoon dañoo mujj àgg ci misaalkat yi nee nañu benn kawaram buñ ko boole woon ak mbindeefi ci àdduna bi yëpp teg leen ci balance kawaru yonent bi wat leen gëne na leen noo xam ni amul dayoo ci sunu borom nan ko Muhammadul Busiri yi mi ni bëgg a daal ab téeréem di Burdatul Madih nga xam ne moom lañ baaxoo di jàng wax ni fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yu'ribu anhu naatiqun bi fami ne yonent bi daal darajaam dafa amul fu mu yem ba tax nit mën ko wax ginnaaw amul limite daraja ja moo tax nag nu mujjee wax rek ni gënee na yonent yi gënin woo xam ni mënee su ko misaal kon nu ko waay misaalee rek ci benn kawaram ak wenn weyam moo gën mbindeef yëpp su yeboo ñu ne waaw comme ko yonente yi nag dañ ci boole waale mbindeef yëpp rek waaw te moom salawaatullahi wa salaamu alayhi mas naa wax ni inna masali wa masala al anbiyaai min xabli ka masali rajulin bana baytan fa ahsanahu wa ajmalahu illa mawdia labina min zawiya fa jacala annaasu yatuufuuna bihi wa yucjabuuna lahu wa yaquluuna hal laa wadacta haazil binna qaala fa ana al binna wa ana xaatimu nabiyin wax na ni daal ni ma mel ci yonent yi mu ngi mel ne ni koo xam si dafa tabax ak këram tabax bu rafet bu nit ñi di yéemu taaral ko nag lool waaye teewul ku wër ba dugg rek soo téenee ci kaw day mel ne noonu ab pëj di mel bant boobu ci ca nekk te bu doon itam soow nga ni mooy dax ba bu doon caq tame nga ni mooy diggal ba noonu laa mel ci biir yonente yi nga xam ne ban ma ca tegee la nig bi mat man maay xaatimu nabiina bokk na ci ay ngëneelam benn jullit benn jaam sa ngëm du mat lu dul da ngaa bëgg yonente bi fi mu toll am na ñoo xam ne gëm nañu yonente yi jiitu woon sax naam te góorgóorlu nañu lool duñu def ab safaan waaye yonente bi lañ bëggul moom lañ nangul itam moo tax yawmal xiyaam dañuy perte kon sunu borom da ko def muy nattukaayu ku bëgg yàlla faaw nga topp ko xul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim dafa mel ne njéggal ak sunu borom ak bëgg yàlla daa misaaloo ci topp yonent bi ku ko def di nga doog a am cofeel ak sunu borom ci yow ba noppi di nga doog a am njéggalam kon sunu borom sana mbindeef ni leen bu dee li ngeen di wax dëgg la ci ni bëgg ngeen ma topp leen yonent bi loolu mooy mandargam seen wax dëgg waaw kon nag aaya boobu rek su fi nit ñi yemoon dana xam ne kon sunu borom def na ko muy nattukaay ndax mandargam bëgg sunu borom mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne da koo def mu nekkoon war a topp mbooleem lu waay di woote ci lu baax na ko ca natt mbooleem lu baax lu ñuy wax itam mu ngi tàmbalee ci bëgg yonent bi ak sàkku ngërëmam kenn mënta am cofeeluk sunu borom wala ngërëmam wala ab yoolam lu dul dafa dëggu ci bëgg gi mu bëgg yonent sallallahu alayhi wasallam ak aw gi mu tënku ci alquran ak téeréem boobu misaaloo ñoom ñaar ñooñu te wattu seeni tere kon loolu la sunu borom sa mindeef yi daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg mëne su koo xam dafa mel ne sunu borom mi ko bind da koo nëbb mindeef yi dafa fiir ci ñoom ba nëbb ko kon su ndee ay jullit nga xam ne nag ñun la ko sunu borom defal xeet ya wëyoon daanañu bégal seeni xeet yonent yi wëyoon daanañu bégal seeni xeet ci nin leen ki gën ci mbindeef yi ki man ci mbindeef yi ki ci raw ki ci ëpp njàmbaar ki ci ëpp xam-xam ki ci gën a sell nu ne waxee nañ ko yonent bi daan ci bégal seenu nit ni leen dina ñëw loolu la Muhammadul Busiri di wax ci xam si yéeni ko maamadat fatratun min rusuli illa basarat qawmaha bikal anbiyaa'u amul benn yoon rek yonente yi jiitu woon yu jàll lu dul bégal nañu seenu xeet ci sëg dikk yoo yonente bi ba ko ci mujj mooy Seydina Aysa nga xam ne
bi muy wax ak xawaari yu ne wax na leen ni leen dana am yonent buy dikk sama ginnaaw Ahmad lay tudd. ñoom ñëpp ñu yéemu sax ndax jàppoon nañu karaama ak tedd nga ci Aysa lay Aysa leen wax ni moom Ahmad la tudd mooy mbooleem ku ñuy sant moo ca gën a yewe ak cant moom la ñu gën a sant Ahmad ci turu yonent sallallahu alayhi wasallam la bokk. sunu borom tànnal ko itam ca Adama ba léegi di ko jaarale ci ay maam yoo xam ni buñ ca bu ku leer gi tuxu ci yow rek jóge ci sa baay tuxu ci yow daan gis loo mën a saw sag maas loo leen rawee ci xeetu dégg xam-xam xikam ak jub ak taar ak bayre bu baax ak jublu nit ñi ci yow ak sag barke loolaal mu barkeel yooyu yëpp tàmbule ko ci maamam yi nga xam ne maamam ju mag ji nga xam si mooy Adnaan mi jur Maat jur Nizar jur Mudar jur Ilias jur Mudrika jur Xuzayma jur Kinaana jur Nadr jur Malik jur Fihr jur Ghalib jur Lu'ay jur Kaab jur Murra jur Kilab jur Xusay jur Abdu Manaf jur Hasim jur Abdul Muttalib jur Abdullah jur yéen sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ni da daan wax ne ana ibnu sabihayni man maay doomi ñaari ñan waroon a rendi la tax mooy Ismaayila ay maamam donte bindkat yi foofu la ixtilaaf ci Adnaan la tàmbalee ci ñaar fukkeelu maamam ñii wax lii waaye ñoom ñëpp dañuy waxaat rek ni boo toppee càllale yi gën a wóor yi delluwaat ci Ismaayila ci mbooleem ñi gëstu ci wàllu nasab bu doon léegi dañuy wax ne géwalu juddi yi nga xam ne dañ koy xam di ko donnante di ko wax nee nañ Modar ak Rabia ñoom ñaar ñooñu ñooy doomi Ismaayila yi nga xam ne ñëpp ci ñoom la ñu dellu Modar moomu nag lañ waxaat ni boo delluwaatoon ca Adnaan dana ca dellu am na sax ñu wax ni ci biir maam yi Modar teewaat na ci kon yonent bi càllalaam ci Ismaayila foofu la waaye moom dëggal na loolu rek donte nag leeralul nañ ñëpp nan la demee waaye da daan wax naan anna ibnu sabihayni man maay doomi ñaar ñu waroon a rendi te mooy Ismaayila ak Abdullah mi baayam rendi gi xëy na dañ ci mës a dugg waaye maamam yi nga xam ne jaaroon na ci te Muhammadul Busiri yi doon ko wax ci Hamziya ni ko lan tazal fii damaa'iril kawni tuxtaaru lakal abaa'u wal ummahaatu ma madat fatratun min ar-rusuli illa basarat qawmaha bikal anbiyaa'u ba muy àgg ci naan xabaza aqdu sudadin wa faqaarin anta fihi al-yatimu al-asba'u naka jekk daal ni nga mel ci biir saw askan mooy ñoom ñëpp naka jekk ay bidéew lañu nga gane àdduna nag yow kon di weer waaye mosoo deñ mukk sa roog yi di jaar ci ndiggal baay ak maam yoo xam ne yu sell la ñuy doon boole ceeg jigéen jën koy dénk itam nga xam ne moo war a mel kay doon rooga jigéen gu sell lay doon loolu Sëñ Tuubaa di wax naan wa kulluhum min nikahin la sifaha kama hakasawul ilmi wal ahbaari fi siyari wala hakasawul ilmi wal irfani fi siyari di wax rek ni ko ci nadbun karimun salilun min karimin salilin min kiramin xiyaara saadatil usri xadistu fi min shirafin ma ata ahadun minhum bi fahishatin turwa anil asari bal kulluhum min nikahin la sifaa kama hakasawul ilmi wal irfani fi siyari ci masrabu saafi fi madhi masrafal kaafi hakasawul ilmi wal irfani fi siyari wala ahbaar fi siyari takkatuma ñaar yooyu ban la ci waaye foofu li sëñ bi wax rek mooy li nga xam Muhammadul Busiri wax mooy dana yonent bi dañoo tànn yonent bi ci ñu tedd ci biir ñu tedd ci biir ñu tedd ci biir ñu tedd ñoo xam ni dañ koo tànn ci biir ay jigéen ñu baax ak yooyu góor ñu baax ñoo xam ni góor masu caa tiim soxna su mu takkut jigéen soxna ku ko takkul masu ko caa tiim foofu lañ tàgga yonent bi ci aadama ba léegi nag fa kulluhum min nikaahin koo gis ci ñoom rek ci ab biir ab sëy la meñña njaboot laa sifaaxa waxuma sifaa yàlla du ko tere waaye da cee musal yonent bi ak ay maamam képp ku ci leer gi mas a jaar ci yow ñu gis lu ëpp ñëpp ab yar loo leen mane kon ñëpp ay sang lañu te ñoo womatoon seen jamono ñoom maam yooyu am itam ay daraja yu kawe
ay maqaama yu kawe ci diggante arab yi te arab yi fonkoon nañu njàmbaar waaye siiwe woon nañu ci xikma ñoom maami yonente bi siiwee ci njàmbaar siiwe ci nangoo daji coono itam waaye siiwe ci tedd nga te loolu mën nañ cee jël tuuti rek ci biir maamam yooyu nga xam ni fan ko tàmbalee ci Adnaan Maat kenn ku nekk ñu tudd ca lu mu def xanaa tënk ko rek bala ñuy dugg ci bunt bi njëkk ci bordu waaye niñ ko fas yéene defee mooy bis bu nekk rek ñu indi njiital ci téere mag ñu baax ñi barkeelu gi ni barkeelu ci téere Muhammadul Buseyri bi itam daanaka xekkam bi soriwut du dara lu dul rek jaamu yàlla la woon bu bëgg yonent bi mbëggeel gu tolloog bi muy bind téere bi ci moom tawata ko jar tawata ko dal tawat goo xam si paralysie lañ koy wax bu doon ci jamono da nga naan AVC la ba téye génn wet gi waaye bëgg gi mu bëgg yonent bi tax mu xalaat ni Kaab wayoon na ibnu Abi Sulma wayoon na way woo xam ni da ci doon jéggulu yonent bi ginnaaw ba nga xamee ni la indi woon way wa lu guddi lay doon xaw ma ndax dinaa ko mën a expliquer tey wala déet waaye bu jéeri moom nga xam ni magam la woon ñoo bokk ndey ak baay bu jéeri moomu yonent sallallahu alayhi wasallam téewoon na ko ci xare Badar waaye ci ginnaaw bi ñoom ñu dem jotu ji ko dem yooloo ban bàyyi ko mooy fay bin ko bàyyee nag dund gam gis ci yonent bi ak saxaaba yi ak njàmbaar gam gis ci ñoom ak yooyu daa rëccaatal boppam delluwaat Kaab mii nag ginnaaw baay bi day waykat doom yi yëpp mën a way bu jéeri moomu Kaab daa koo way ay waykat lañu Kaab bind ay abyaat bayit yi nag du ma ci jaar ŋàññi ci yonent bi wax ko lam ko wax lépp waaye da koo jaare ci bu jéeri xas bu jéeri wax ko daal ni ko ku génn xeet nga xas ko nag mel na nag ca biir xas wa da caa jéemoon a xasaale yonent bi da koo jéem ndax yonent bi kenn mënu koo xas waaw sunu borom da koo def munazza an kulli ma la yaliq lépp lu yellu rek sunu borom kii na ko kenn mënut a xas yonent bi ci dara moo ëpp ñëpp lépp lu ñuy joxoon ci karam yonent bi ci jiitu te sax mboolem ko am karam ci toqi géejam la mboolem lu ñuy tagge góor di ko taggee nit ku baax lam ca yor ay toq la waaye mand la yonent sallallahu alayhi wasallam moo yor géej gi bi bu jëri defee noonu bi Kaab defee noonu bind ñaari bayit yoo xam bind xasida gu xaw a gàtt rek waaye ñaari bayit yoo xam si daanaka yonent bi la ci jagleel wax ko lu xaw a metti ba bu jëri jëlee kaddu ga sax tontu na ko goggi ko tontu lu saf waaye nag teewut mu toog ba yàgg rek ni bu doon man dong day lii ma def dana doy waaye tudd gi mu ci tudd yonent yi bii nag te yonent bi jaral ma lépp moom gënal ma sama askan gënal ma lépp danaa dem wan ko yonent bi dem naqarlu ko ci kanam yonent bi nag yonent bi ni Kaab de ginnaaw moo wax lii neenal naa deretam ku ko gis yéen na ko rey te yonent bi ba léegi nii képp ku ko ŋàññi sa bakkan waru koo fekkee jullit ñëpp seen deret war naa taxaw ngir aar yonent bi aar sunnaam aar lislaam ji munu indil aar itam ab deram maanaam waroon naa jar dereti jullit ñëpp tuuru ci aar yonent bi noonu la foore ci ñun loolu nag ñu koy xamal ñin bokkal àddina yëpp lu waaye man di wax daal moom nan ko fi bàyyil sallallahu taala alayhi wa sallam allahumma salli alayhi kullama zakarahu zakirun wa xafala an zikri gafilun ba mu ko wanee yonent bi wax ca loola nag moom bu jéeri moom bind lettre jox ko Kaab ni ko yonent bi neenal na sa deret mu tiit lool nag ba ne dafa bëgg a dem ci yonent bi jéggulu ji am na sax ku mu waxoon ni ko njëkk maa yóbbu ci yonent bi kooku ni ko si titit loolu man sama bakkan mën na cee rotaale ndax yonent bi saxaaba yi gëm nañ ko gëm gu tolloog comme nee na nañ la rey daanaka dañ lay njëkkante boo tuur bu ñu gisee ñu ñaar bala ñuy xàmmee naan dama laa gunge seeg yooyu rek ñu ñaar ñëpp deret kese la ñuy doon mooy jaas yi dina dalee suñu kaw noo xam ne ku bëgg a xàmmee te ci ñun dara sax du ko xàmmee Kaab jaaxle ci loolu lool waaye teewul nag mu waaj daal dem ci yonent bi jéggulu bala ñu koo rey bind nag genn xasida goo xam si matla bi baanat shuhaadu fa xalbil yawma matbuulu muy xasidatu baanat xasida gu siiw la nga xam ne da cee def xasal bu gudd def li ñuy tuddee camouflage mooy nëbb li mu bëgg a wax ci biir xasida gi waaye noonu la nëbbee itam li mu bëgg a def mooy dafa bëgg a tuubu ci yonent bi waaye xam na ni fii àggul ci loxoy yonent bi ba téye loxoom su nit ñi xamee ni kii Kaab la bala moo àgg ci yonent bi dañ ko rey te yonent sallallahu alayhi wasallam kenn mënut a jure àgg ci moom di nga dajeek saxaaba yi nga xam ni ñoo ko daan wër Kaab nag di xool ban méthode la war a def ngir àgg ci yonent bi tuub te kenn du ko rey tax mu bind génn xasida goo xam ni bu li mu bëgg a def su sottee bu demee ba ci yonent bi dina muuru lu yàgg di way ba fi muy àggee nag
ci yonent bi doog a feeñal ni moom mooy Kaab mooy ibnu abi sulma mooy doomi abi sulma ji waaye loolu ni mu ko war a defee dafa tàmbali ci jël jigéen ju tudd Suaad boo demee nag ci jigéeni arab yi da ngay gis ñuy jël ay Hind jël ay Layla jël ay Suaad jël ay Zeynab yu mel noonu di ko dàkkantal nga xam ne lu ñu bëgg a wax rek moom la ñuy àbbu waaye ñoom nag ay jigéen la ñu woon yu doon la ñuy doon yoo xam ne ay borom yi tedd nga la ñuy doon di borom yi askan yu rëy askan moom naka jekk suñu borom moo bind doomu aadama yi def leen shu'uban wa qabaila yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila li ta'aarafu tedd ngay askan dafa bokk ci ni taggee doomu aadama suñu borom nag dafa sàkk ñoo xam ni ci wàllu nasab ñu tedd la ñuy doon ba léegi nii xam nga loolu àdduna mun koo weddi am na ay famille yoo xam ne bu dee même ci tubaab yi nga xam ne gëmuñu diine sax ay princesse la ñuy doon wala ñu doon ay blondé ñoo xam si daal ay famille yu nu weeg lañu loolu ni mu amee la amee ci arab am ko ci ñëpp ba ci fii réew mi xam nga am na ci famille yoo xam ne famille yu riis la loolu bu kenn jàpp ne pexe doomu aadama la waaye sunu borom moo ko bindee noonu loolu nag moo taxoon ku mel ne Zeynab wala Hind wala Layla wala Suaad wala yeneen jigéen ñi nga xam ne dañuy jël ci ñoom misaal la rek ngir wane tedd nga ak taar ak wegu ak wërsëg ak prestige yëkkati ko daraja daal ak gànjaru gunu defoon moo tax moom mu jël Suaad tàmbalee xasida gi nag ci baana Suaadu fa qalbi li yawma matbulu nam misaalee way wi ma ñëw ci beneen diggat